asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ci Hurrasul Irada, yéen ñëpp bawuñu kenn, ñoo ngi leen di nuyu. mbokk yi nga xam ne ñu ngi nekk ci Wirdul Maxuus itam jiital ci imam Cheikh Diop, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. mbokk yi nga xam ne itam ñu ngi nekk ci taskiru sababu Serigne Habib Fass, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. mbokk yi nekk ci fiqhul maliki wa adillatu itam yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daaray sopp Xaadimu Rasul benn ak ñaar ak ñett te Serigne Touba loo jiite ko, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. ñi nga xam ne ñu ngi ci faqar wu ma tayassara min alquran te Serigne Amsa lay jiitu ko it ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn. dafa am nag mbokk mu nekk ci Hurrasul Irada mu wax ne ginnaaw jëlee nañu ko fi ñuy wax Mariam ba ñëwaat Yaasin, léegi au lieu ñu jël Laaraaf nañ ko jël Fatiha ca kaw wàcc jëm ci Mariam. ma ne ko kon baax na, loolu ànd nañ ci. kon tey ñoo ngi ci suratul Fatiha ca kaw, te noonu lañ ko fas yéenee toppee ba ci suratu Mariam kaamil bi jeex. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. suratul Fatiha, fatihatul kitab, juróom ñaari laaya la. bismillahi ci turu suñu boroom la tàmbali sama. bismillahi ci turu suñu boroom la tàmbali sama. arrahmaani kadi xiiwle xiiwal yu feeñ ya ak yu matale ya. arrahimi kadi xiiwle xiiwal yu nëbbu ya ak yu jagle ya. alhamdu xeeti cant yépp lillaahi aji saxla ñeel sunu boroom, rabbil aalamiina kay boroom mbindeef yi. arrahmaani kadi xiiwle xiiwal yu matale ya. arrahimi kadi xiiwle xiiwal yu jagle ya. maliki yawmi diini kadi moom bisub fay ba. maliki kadi moom yawmi bisub diini fay ba. bis yépp nag yàlla moo ko moom, waaye booba bis kenn du ne maay boroom ku ko moy, moo tax moom booba bis rek la tuddee ba bisam doonte moom yépp. iyaaka yow yàlla yow daal na'budu lañuy jaamu, wa iyaaka yow daal itam nasta'iinu lañuy dimbandikoo ci lépp. ihdinaa yal na nga jubal nu awalenu asiraata yoon wa almustaqima wadi aji jub wadi taxa yegg ànd ak ngërëm ànd ak mucc. almustaqima wadi aji jub wadi taxa yegg ànd ak ngërëm ànd ak mucc. siraata alladina mooy yoonu gaayaaya, mooy gaaya nga xam ne an amta xiiwal nga alayhim ci ñoom yónnin ya ak wàlliyu ya ak képp ku leen topp. an amta xiiwal nga alayhim ci ñoom yónnent ya ak wàlliyu ya ak képp ku leen topp. xayril maxduubi ñadul ñu mere ni yahuud ya ak képp ku xam te bañ dëgg ne du ma ko def doonte xam nga ko. alayhim ci ñoom wala daaliina du way riir yi ñit te mooy nasaraan ya ak képp ku aw yoonu riir di dem te yaakaar ne ci dëgg nga nekk. amiin yàlla na nangu, yàlla na nga nangu. baat yooyu nag di amiin yàlla na nga nangu bokkul ci Fatiha. léegi nag xam naa ne dañ doon def njàngam ràmbal rekk di dem, waaye il faut ñu yaatal, ndax xam naa ne
ay dongo yu ndaw yi door a dal baa xëy na ñu ngi déglu waaye am na ñoo xam ne lu gën a yaatu lii lañ soxla ndax li may wax nii yépp ñoom xam nañ ko. léegi nag maanaam wala daaliin amin la wax ne bokkul ci fatiha. bu fekkente ni nag ci ngiru Malik la bismillahi rahmaani rahim it bokku ca. bu may galee nag dinaa leeral ngir mu ci nekk lan la lay ma ba ak ñépp nag ku nekk seetli la doy. du ma wooteel Malik nag du ma wooteel Shafi'i damay wax képp ku nekk la mu wax. waaye fatiha li tax mu tudd ndeyi alquran loolu lañ leen di leeral. li tax alquran a jóg lépp mi ngi ci biir fatiha ndax kat alquran tawhid tax na koo jóg te fànni tawhid yépp tàbbi na ci alhamdulillah. kon ndeyi tawhid a ngoog mbindu bindeef yépp it tàbbi na ci rabbil alamina. kon tawhidul xaaliqiya ak tawhidul rububiya dugg na foofu. xéewal yi mu joxe yépp it tàbbi na ci rahmaani arrahimi. kon tawhidul raasiqiya ak yi ca topp yépp dugg na foofu. la dale dee ba ci bis pénc lépp itam tàbbi na ci maliki yawmi diini. kon lépp lu bokk ci al imaanu bi yawmil aaxir ci biir alquran dugg na foofu. xam-xamub shariatu léppit ba mu jeex tàbbi na ci iyaaka na'budu. kon xawaidul islam ba mu jeex muy sharia dugg na ci iyaaka na'budu. yoonu tasawuf wéppit ba mu jeex tàbbi na ci wa iyaaka nasta'iinu ci yow la ñuy sàkkoo ndimmal. ndax jëf te gisoo ko gis jëmmi kala bind te jëf loola te jàppandi la ko loolu mooy tasawuf. moo di ta'budullaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. loolu lépp dugg na ci iyaaka foofu la dugg. yoonu aqiiqa it ba mu jeex lépp tàbbi na ci ihdina siraatal mustaqima. lépp luy aqiiqa ba mu jeex dugg na ci ihdina siraatal mustaqima. téere taarix yépp ba mu jeexit tàbbi na ci siraatal ladina an'amta alayhim gayril maxdubi alayhim wala daalina. lépp luy taarix dugg na ci loolu dugg na ci siraatal ladina an'amta alayhim gayril maxdubi alayhim wala daalina. lépp luy taarix dugg na foofu. ndax kat wax na ci la mu defal yenent ya ba ca la mu leen di defali ginnaaw yow mi diini muy tàbbi aljana. waaye tamit wax na ci it la mu def seeni noon dale ko ci iblis ak aadama xaabil ak abil ba ca fa mu leen di mujjali ëllëg moo di safara. loolu moo tax mu tudd ndeyi alxuraan. tawhid jépp mi ngi ci biir. mbindeef yépp mi ngi ci biir. la dale ci dee ba ci bis pénc mi ngi ci biir. xam-xamub shariatu ba mu jeex mi ngi ci biir. xam-xamub tasawuf ba mu jeex mi ngi ci biir. yoonu haqiqatu ba mu jeex mi ngi ci biir. histoire ba histoire jeex mi ngi ci biir. te yooyu rekk nag boo demee ci alxuraan moom lay wax ba alxuraan jeex. kon ginnaaw dàmbenda mbooleem li alxuraan di wax kon dañ koo abrégé mu ne ko xulaasatul quraan di ummul kitaab ndax lépp loo jàng ci biir téere ba di nga ko fekk ci biiram. léegi nag bu loolu jàllee ñu dem ci yenn ci nga xam ne ay waroola yi am ci biir ngiri lislaam yi
ci fatiha ginnaaw waxal nañu leen baati fatiha benn par benn ba mu jeex waxal nañu leen jumla yooyu jumla ji ci nekk ak la mu làmboo léegi waxal nañu leen loolu yëpp ba mu jeex léegi nag dañuy bëgg a dem ci waroog boroom xam-xam yi ci fatiha waaye li may njëkk a leeral mooy bismillahi moom moo di bidayatun li kulli amalin wa tuallimuna al istimdaada min al baari taala ladal bad'i bi ay amalin baata bismillahi mooy tàmbalee kaayi bépp jëf te it daf ñuy xamal ñuy sàkk ñuy tëbbu ci yàlla mi nga xam ne mooy aji kawe ja ci saa yu ñuy tàmbali jëf alhamdulillahi rabbil alamina moom darsun fi awdati kulli nicmatin wa riayatin ila allahi taala wa ilfaatun ila haqiqati intilaaxi kulli aati ilmawaibi min zaati llahi taala alhamdulillahi rabbil alamina daf ñuy jàngal ñu war a delluwaat xam ne bépp xiiwal bu mën a doon ak gékki càmmeef bu mën a doon mi ngi jóge ci yàlla suñu boroom daf ñuy geesuloo ci xamal nu ne mboolem may yi ngeen di gis ma nga gonge ko ci suñu boroom dikk ci nun waaye du luñ mënal suñu bopp du loo xam ne meneen mbindeef moo ñu ko mënal mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim nag moom tubayyinu aati il haqiqa wa hiya inna xalqallaahi wa riayatahu wa akimiyatahu taqumu ala asaasi rahmati wa rahmaniya wa haadha al mabda yushakkilu al mihwar al asaas li nizaami riayati al aalam rahmani rahimi nag day leeral haqiqa bi nga xam ne mooy wane ne mbindeef gi yàlla bind mbindeef yi ak sàmm gi mu leen di sàmm ak atte gi mu leen di atte yépp mi ngi ko teg ci kenn yërmande ak xiiwal te yërmande ak xiiwal boobu ci boppam mooy li nga xam ne mooy taxawal cosaanal bépp organisé bu nekk ci àddina bi kilifa diine yërmande xiiwal lay yore njabootam président de la république yërmande xiiwal lay yore njabootam ndax yàlla suñ boroom mi ñu bind mbooleem mbindeef yi yërmande xiiwal la ñu yore kon yërmande xiiwal ci jikko yàlla yi la bokk maaliki yawmi diini moom li muy junj mooy istihdaarun lil miaadi wa yawma aljasaa'i wa li haakimiyati llahi ala tilka almahkamati alkubra saa yoo ne maaliki yawmi diini reeg na la wóor ni yàlla teewal na ci sam xel bis pinc bisab fay jëf ya bis ba nga xam ne benn attekat dong la am te attekat booba mooy yàlla te tribunal booba mooy tribunal bi mag ci mboolem tribunal yi ngeen di xam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu nag tubayyinu tawxid fi l ibada wa tawxid fi l isti'ana bil asbab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu day leeral wéetal yàlla ci jaamu gi day leeral wéetal yàlla ci sukkandiku ak sàkku ndimbal ci moom ci lépp lu mën a doon ihdina siratal mustaqima nag tuwaddi'u haajatal ibadi wa raghbatahum shadida lil hidayati wa tuakkidu haqiqatan anna kulla alwanil hidayati innama tasduru minhu ta'ala ihdina siratal mustaqima li muy leeral mooy day leeral aaja ji nga xam ne moom la jaam yi am ak bëgg gi ñu bëgg gu tar ci bëgg a jub mu di leen xamal te ci ak fedd li ne dëgg xeeti njub ku ko bëgg a am ci yàlla mi rabbul alamin nga koy wut waaye doo ko wut ci keneen léegi nag li mujj ci
axiru aaya bi siraatal mustaqim boobu it da nga ci seetlu ràññele ci ne yoon yi ñett la mooy allazina an'ama allahu alayhim ak allazina dallu ak allazina xadiba allahu alayhim foofu Faatiha jàngale na fi ne àddina ñetti yoon doo nga fi ne yoonu ñu yàlla xiiwal ak yoonu ñu réer ak yoonu ñu mere ak yoonu ñu réer ñi yàlla xiiwal moo yonent yi ak ñañu ak ña leen toppoon gëm leen ak saadiqiin ak suhadaa ak saalihiina yi awliyaa yi te ñooñu roy ci ñoom topp leen mooy la gën yoonu ñu ca des nag moo yoonu yahud yi nga xam ne dañoo xam dëgg ca seenu tànk atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaaba fala taqiluun ba ca xadiballaahu alayhim jéeg yi demee noonu bari na ci biir xam ne ko fekk loolu yahud yaa siraata daalina itam moo yoonu nasaara ndax dañoo topp ci téere yi ñuy soppi ne dañ ci wut ngërëmal seen boroom léegi nag boo seetloo xaaj boobu soo seetloo xaaj boobu nga xam ne moom lañ leen xaajal Faatiha di nga xam ne xaaj la boo xam ne boo ko seetantalee ñaari xaaj la xaaj boo xam ne dafa jagoo sant yàlla ak taggu ko ak xaaj boo xam ne dafa lamboo aajoy jaam bi nga xam ne mooy jàng Faatiha te xaaj boobu itam hadiis yonent bi moo ko jàngale yonent bi nee na yàlla nee na xasamtu faatihatal kitaabi bayni wa bayna abdi mooy xasamtu salaata rek fa nisfuha lii wa nisfuha li abdi wa li abdi ma saala ida qaala al abdu bismillahi rahmani rahim qaala allahu jalla jalaaluhu badaa abdi bi ismi wa aqa alayya an utimma lahu umarahu wa ubarika lahu fi ahwalihi ida qaala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin qaala allahu jalla jalaaluhu hamadani abdi wa alima anna ni'ama allati lahu min indi wa ana albalaya allati dafa'tu an fa bi tatawuli ushidukum anni udifu lahu ila ni'ami dunya ni'ama al-akhirah wa adfa'u an balaya al-akhirah kama dafa'tu an balaya dunya wa idha qala al-abdu ar-rahmani rahim qala allahu jalla jalaluhu shahida li abdi anni ar-rahmanu rahim ushidukum la uwaffiranna min rahmati حظه ولا أجزلن من عطائي نصيبه فقال مالك يوم الدين قال الله تعالى أشهدكم كما اعترف بأني أنا مالك يوم الدين لأسئلن يوم الحساب حسابه ولا أتقبلن حسناته ولا أتجاوزن عن سيئاته وإذا قال إياك نعبد قال الله عز وجل صدق عبدي إياي يعبد أشهدكم لأصيبنه على عبادته ثوابا يخبته كل من خالفه في عبادته لي فإذا قال وإياك نستعين قال الله تعالى بي استعان عبدي وإلي التجأ أشهدكم لأعيننه على أمره ولأغيثنه في شدائده ولا آخذن بيده يوم نوائبه وإذا قال العبد اهدنا الصراط المستقيم إلى آخر السورة قال الله عز وجل عسى لعبدي ولعبدي ما سأل وقد استجبت لعبدي وأتيته ما عمل وآمنته مما من وجله hadis boobu bokkul ak beneen bi ngeen xamoon waaye tamit ahadis yi ñoo xaw a bëri moo tax léeg-léeg ñu indi bii léeg-léeg ñu indi beneen dana ci am njëriñ hadis bii nga xam ne ci la mooy hadisu taqsimul fatiha yonent bi def cee wax ne yàlla suñu borom nee na séddale naa fatiha sama digg ak sama jaam bi
genn wàll gi maa moom genn wàll gi moo moom te lu ma laaj ma jox ko yàlla ne sama jaam bi bu ne bismillahi rahmaani rahim yàlla day wax ne sama jaam bi tàmbali na ci sama tur te war na ci man ma mottalil ko lépp luy mbiram te itam danaa ko barkeelal ci yëpp yëfam si jaam bi ne alhamdulillahi rabbil alamin yàlla ne sama jaam bi sant na ma te xam na ne xiiwal yi nga xam ne yii moom lay sàkku fii ci man lay jóge xam na ne itam balaa ak musiba yi muy bëgg a mucc yëpp man mii maa ko ci musal maa ngi leen di seereel ne man yàlla seen boroom dinaa ko mataleel xiiwal yi àddinaam ak yu laaxiraam te dinaa ko fegal itamit balaab àddinaam ak bu laaxiraam te itam dinaa ko dugal aljanna mu ne bu jaam bi ne rahmaani rahiim yàlla ne sama jaam bi seereel na ma ne man maay boroom xiiwal man maay boroom yërmande maa ngi leen di séeréel yéen waa adratul ilaahiya ne leen lépp lu yërmande dinaa ko matal ba mu mat sëkk te itam dinaa ko fay boole koo ki may keroog yawmal xiyaam bu jaam bi ne maaliki yawmi diini yàlla ne maa ngi leen di séeréloo ne nii sama jaam bi nangoo ne man maay boroom yawmi diini noonu laay yombale ab regleem keroog yawmi diini noonu laay nangoo ay jëfam yu baax keroog yawmi diini noonu laay jéggale ay jëfam yu ñaaw keroog yawmi diini bu jaam bi ne iyyaka na'budu yàlla daal di wax ne sama jaam bi wax na dëgg man lay jaamu maa ngi leen di seeralee yéen waa adratul ilaahiya ne dinaa ko fay ci jaamum gi fay goo xam ne képp ku waroo woon ak moom ci bañ a jaamu dinga ko ci ñee bu jaam bi ne iyyaka wa iyyaka nasta'inu yàlla ne sama jaam bi nag ci man lay dimbandikoo te it ci man lay wéeru maa ngi leen di seeraloo yéen waa alamul arwaane dinaa ko dimbale ci mépp mbiram dinaa ko xëttali ci bépp tartar te itam dinaa jàpp ci ab loxoom ba teg ko ci njub génne ko ci ay jafe-jafe bu jaam bi ne ihdinaa siraatal mustaqim ba saar wa jeex yàlla ne lii nag sama jaam bi moo ko moom sama jaam bi ñeel na ko lépp lu mu ma laaj te dinaa ko wuyu ci lépp lu mu ma ñaan te lépp lu mu mébét rek dinaa ko jox te lépp lu mu bëgg a muccit ci ragal dinaa ko ca musal kon loolu mooy faatiya ñaari xaaj la bi yàllaa ko moom bi jaam bi léegi nag ma ñëw ci waroo gi nga xam ne boroom xam-xam yi waroo nañ ko ci ndax bismillahi rahmaani rahim ci faatiya laam bokkul ci faatiya aaraa'ul ulamaa min almuslimin ixtalafat fi dalika fa dhahaba malikun wal awsaa'i ila annaha laysat min alquran wa mana'a min qira'atiha fi alfara'idi biqawlin mutlaqin sawa'un akanat fi iftita'i alhamdi am fi iftita'i surati ba'daha wa sawa'un quri'at ja'ran am ikhfatan na'am ajasa qira'ataha fi nafilati boo demee ci téere yi jàngale fànn googu dañoo wax ne imam Malik ak imaamul Awsaa'i ñoom dañoo wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkul ci alquran ñoom bokkul ci alquran lañu wax maanaam bismillahi rahmaani rahim jooju rek cundum bokkul ci alquran dugg na nag ci benn aaya bu ñuy wax innahu min Suleymaan te nam li wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah ta'alu alayhi wa atuni muslimin dugg na foofa waaye bismillahi rahmaani rahim yi këndëng ju nekk ab laaya moom la Malik wax ne amul ci alquran Awsaa'i tamit nee na loolu amul ci alquran tere nañ ko jàng ci jullik farata ci wax ju dog moo xam da nga ko ubbee ci alhamdulillahi wala nga ubbee ko ca saar wa ca topp moo xam da nga koo jàng ci biral moo xam da nga koo yelu dañ koo tere daal ñoom mooy imam Malik ak Awsaa'i complètement waaye nag ñu daganal ko ci naafila loolu mooy xalaatu Malik ak Awsaa'i lii nag man maa koy leeral sa bopp bala ma jàll li may leeral mooy
yenent bi nee na jullik farata moom la ñuy njëkk a régler yowmal xiyaam bu julli farata yi manqué ñu mottalee ko julli naafila yi. Malik nee na jullik farata boo ci waxee bismillahi rahmaani rahim dañ koo tere tifaaxan deesu ko def ndax bokkul ci alxuraan. waaye Malik nee na jullik naafila gu mën a doon bismillahi rahmaani rahim mën na caa nekk. ma wax ne waaw ginnaaw faatiya maam bismillahi rahmaani rahim nanguwuñ ko Malik nanguwu ko ci farata te nangu na ko ci naafila te farata su manqué naafila moo koy defar te bu naafila dikkee indiyaale bismillahi rahmaani rahim su bismillahi rahmaani rahim doon yàq farata kon naafila du ko mën a defar ndax daa ànd ak bismillahi rahmaani rahim te kon bu dikkee dafa koy yàq waaye du ko defar. loolu man sama gisee bopp la woo xam ne dama ko wax noonu pour ngeen setantal bu baax. léegi nag ñi dem ci Abu Hanifa ak imam Sawri. Abu Hanifa ak imam Sawri ak ñi leen topp ñoom lii lañu wax. amma Abu Hanifa nag wa Sawri wa atbaahuma fa qara'uha fi iftitaahi ummil Qur'an lakin awjabu ixfaataha ata fi ljahriyat wa hada yush'iru bimuwaafaqatihima li malikin wal awsaa'i wa rubbama kaana daalan alayhi isla na'rifu wajhan li ixfaatiha fi ljahriyati siwa anna laysa min ummil kitab. léegi nag Abu Hanifa ak Sawriyu ak ñi topp seenam ngir ñoom dañoo wax ne nan ko jàng ci bu ñuy ubbi Fatiha ci jullik farata waaye nag nañ ko wax ci yelu moo xam waxtu wiñ ko moo xam julli gi ñu koy yelu jullik naafila maanaam jullik béral la moo xam jullik yelu la waaye jullik farata gu ñuy béral ak gu ñuy yelu lépp Abu Hanifa ak imam Sawri nee na nañ ci wax bismillahi rahmaani rahim waaye nañ ko yelu doonte jullik béral la. waaye loolu nag boo ko seetloo da ngay xam ne ñoom kon ak Malik ak imam Awsaa'i ñoo bokk am ngir ndax bu fekkoon te ni dañoo gëm ne war naa mën a nekk ci Fatiha ñu jullee ko kon duñu wax ne boo dee julli béral na nga ko yelu kon duñ ko wax. kon dañuy wax ne boo dee julli béral na nga ko béral boo dee julli yelu na nga ko yelu waaye bañ waxee ne boo dee julli béral na nga ko yelu ba noppi nga dóore béral boo dee julli nag julli yelu nga yelu waale ko ca biir moo la xamal ne kon nanguwuñ ku ko jàng ndax buñ nanguwoon ku ko jàng bu dee julli béral dinañ ko béral bu dee julli yelu ñu yelu ko loolu moom mooy la xel nangu. lakin imam Shafi'i qaraa fi ljahriyati jahran wa fi lixfatiyati ixfatan wa adda ayatan min fatihati alkitab wa hada qawlu Ahmad ibnu Anbal wa abi Sawrin wa abi Ubaydin. imam Shafi'i nag dafa wax ne bismillahi rahmani rahim dañ koy wax ci béral bu fekkee da ngay julli béral ci farata yi dañ koy wax ci suuf bu fekkee da ngaa nekk ci jullik farata gu ñu yelu. imam Shafi'i nee na bismillahi rahmani rahim laaya la ci Fatiha. Ahmad ibnu Anbal loolu la wax abi Sawrin loolu la wax abi Ubaydin loolu la wax. ñoom dañoo wax ne bismillahi rahmani rahim dañ koy béral ci jullik béral ci Fatiha dañ koy yelu ci jullik yelu ci Fatiha te bismillahi rahmani rahim laaya la ci Fatiha la bokk. loolu moom la ñooñu wax. léegi nag kon imam Shafi'i ak imam Ahmad ibnu Anbal ak abi Sawrin ak abi Ubaydin ay ngir lañu yore waaye ñoom ñëpp daje nañ ci ne bismillahi rahmani rahim laaya la te ci Fatiha la bokk. léegi nag boo demee ci masabul imamiya te mooy masab Shia ñoom dañoo wax ne sabxul masaani bi nga xam ne moo di mooy ndey alquranul azim
te moo di fatiha bismillahi rahmani rahimi ab laaya la ca ñu ne sax wépp saar wudul saaru baraa nee nañu ñoom bismillahi rahmani rahimi ab aaya la ca nee nañu itam ku bàyyi bismillahi rahmani rahimi ci julli fekk yaa ko tey sa julli ga day yàqu moo xam julli ga farata la moo xam naafila la loolu la masab imaam yi wax ci ay ñoo wax loolu dafa war nga biral bismillahi rahmani rahimi ci jullig biral yelu ko ci jullig yelu waaye soo ko biraloon ci jullig yelu itam sa julli yàquwul ñu ne moom ab laaya bu mat sëkk la ci fatiha ak wépp saar ba mu des baraa waaye nag dafa bokk ci benn xaajub laaya bu nekk ci biir namli te moo di innahu min suleymaana wa innahu bismillahi rahmani rahim allah taalu alayya waatuni muslimin loolu moom la masabul imaamiya wax léegi nag ñi nga xam ne dañoo boole bismillahi rahmani rahim yi ci fatiha boole ko ci wépp saar ba mu des saaru baraa ñoom ñooy lay ñoom nee nañu la ko dale ci yonent bi ak sahaaba ya ba léegi saar wu àndut ak bismillahi rahmani rahim yi amut te itam ña doon bind alxuraan ca jamono si sidina Usmaan ak léegi ak ña ko bindoon jamono yi Abu Bakar ñoom ñëpp la ñu àndoon mooy lii alxuraan lépp dañ koy toftale bu dara dox seen diggante li dul alxuraan nag ñi sàkkal ko ay mandarga suuratul faatiati bokkul ci wàccut ci Jibril dañ koy defal ab kutumbal wane ne lii noo ko ci def suuratul baqara wàccul ci Jibril dañ ko ci def ab kutumbal ñu xam ne lii noo ko ci def numéro yi ñuy numéro laaya yi wàccaale wul woon dañ ko def ci kutumbal xam ne ñoo ko ci def gis u yéeg rubo u yéeg sumun yéeg sajda yéeg wax fa yéeg yooyu yëpp tamit ak fi ngay war a rukkoo boo dee naafila fatiha loolu bokkul ci fatiha buñ koy bind dañ koy bind ci biti wane ne lii bokkul ci maanaam ci alxuraan dañ koy bind ci biti boole waxe ne lii bokku ci ñi ne ñoom li tax ñu ber li bokkul ci alxuraan lépp bañ ko cee boole te bismillahi rahmaani rahim ñu di ko def ci saar wu nekk mu ànd ak moom di wéy loolu moo lay xamal ne alxuraan la ndax bu dawutoon alxuraan danañ ko sàkkal màndarga muy wane ne lii noo ko fi wax waaye du alxuraan loolu seen gis-gis la du ay hadis waaye nag ci ay hadis lañ ko dëgg ndax ñoom dañoo wax ne Abdullahi ibnu Abbas wax na ne kaana isaa jaa ana nabiya qaala ana nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana isaa jaa jibrailu fa qaraa bismillahi rrahmani rahim alima anna suratun nee na Abdullahi ibnu Abbas nee na yonent bi saa yi ko Jibril masee dikkal di wàcce wayu tàmbalee ko ci bismillahi rahmani rahimi day xam ne weneen saar wu bees moom la indi loolu ci boppam nag Haakim nettali na ko ci kitaabu salaat ci mustadrak safatu 231 ci gisul awal ba noppi ne hadis bi bu wér la waaye Buxaari Muslim génne wuñu ko te wér na ci seen ci ni Buxaari Muslim di wérale hadis boobu wér na ni ba léegi Ibnu Abbas nee na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam laa ya'lamu xatma suratin atta tansila bismillahi rahmani rahim nee na yenent bi lim daan xamale ne saar wi ñuy wàcce jeex na ci moom dal nañ weneen mooy bu Jibril indiwaalee bismillahi rahmani rahim loolu itam Haakim moo ko génne ci kitaabu salaat ci mustadrak imam Zahabi génne ko ci talxiis te nee na addis boobu wér na ci charte bi Buxaari ak Muslim di génnee addis boo demee ci mustadrakul wasaa'il itam di nga ca fekk addis boobu
ba léegi ba de ibnu abbas ay nettali moom moo saxal bismillahi rahmaani rahim ibrul umma moo saxal ne bismillahi rahmaani rahim yi ci Faatiha la bokk te ci saar wu nekkit ca la bokk. nee na ba léegi abdullah ibnu abbas wax na ne jullit ñi daawuñu mën a xam saar wu jeex ak wu tàmbali lu dul ni bu bismillahi rahmaani rahim yi wàccee ñu xam ne aw saar jeex na weneen saar tàmbali na. loolu yi tamit xaakim moo ko génne ci mustadrak te nee na hadis boobu bu wér la ala charte cheikhayni maanaam charte yi nga xam ne Buxaari Muslim ci la ñuy wéralee hadis charte yooyu daje ne ci hadis boobu. léegi ñu génn ci ibnu abbas ndax wenn lay pàq la ko ca ngoy yey ndax am na keneen ku nettali ñu ne waaw ummu salamata qaalat kaana nabi yaqra'u bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ila axiriha yaqta'uha arfan arfan. loolu akim nettali na ko ci mustadrak imam Zahabi tamit nettali na ko ci talxiis te nee na itam addis boobu wér na ci sarti ñaari kilifay addis yi muy sarti Buxaari ak Muslim di wérale ab hadis. Umu Salamata nee na yenent bi bu daan julli day jàng bismillahi irrahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin noonu la koy jàngee di ko dagg aaya par aaya ba mu jeex waaye da ko daan jàngaale. ba léegi Umu Salamata nettali nañ ko ci weneen yoon mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam qaraa fi salaati bismillahi rahmani rahim wa addaa ayatan alhamdulillahi rabbil alamin ayatayni arrahmani rahim salaasu ayatin maliki yawmi din arba'u ayatin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xamsu ayatin ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin di benn aaya nee na yonent bi jàng na noonu alquran nag maam Faatiha nag juróom ñaari laaya la waaye Ummu Salamata nee na yonent bi jànge na ko noonu bismillahi rahmani rahim dib laaya alhamdulillahi rabbil alamin dib laaya arrahmani rahim dib laaya maliki yawmi diin dib laaya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in dib laaya ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin yooyu doon ab laaya mu nekk juróom ñaari laaya. ba léegi Naim ibnu Mujmir nettali na hadis bu njëkk boobu Hakim moo ko nettali jële ko ci Ummu Salamata. ba léegi jële nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu ku ñuy wax Naim ibnul Mujmir nee na kuntu waraa Abi Hurayrata fa qaraa bismillahi rahmani rahim summa qaraa bi ummil qur'ani hatta balagha wala daalin qaala amin fa qaala annaasu amin falamma sallama qaala wallazi nafsi bi yadihi inni la ashba'ukum salatan bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na julli nañ ci ginnaaw Abi Hurayra moom Naim ibnu Mujmir nee na julli nañ ci ginnaaw Abi Hurayra mu jàng ci Fatiha bismillahi rahmani rahim jàng ummul kitaab ba mu jeex ba mu egg ci wala daalin mu ne amin ñépp ne amin te ginnaawam mu teg ca aw saar ba mu sëlmalee ci noonu la ne giñ naa ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci ay loxoom maa leen gën a niroo ak julli ni yenent bi daan jullee kon mooy danañ wax bismillahi rahmani rahim. ba léegi jëlee nañ ci Abi Hurayra aydan qaala kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaj'alu fi salaati bi bismillahi rahmani rahim. nee nañ jëlee nañ ci Abi Hurayra mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan biral bismillahi rahmani rahim yi ci Faatiha bu dee julli loolu Hakim moo ko nettali. Bayhaqi tamit nettali na ko ci Sunanul Kubra. boo demee ci tafsirul imam Razi tamit di nga ko fa fekk maanaam loolu moom daa bëree bëri ba mënuma kaa topp ba mu jeex waaye
li tax ma doxale ko noonu mooy dama bëgg ñi nga xam ne du ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yi ñu xam ne ñiy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yi am nañu ci aw lay woo xam ne foofu lañ ko teg ñële itam nga xam ne du ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim yi su ma dikkee suba ma indi rek seenu lay ba ngeen xam fiñ ko teg